salaatu baaqin karimin qaada li karama. bismillahi arrahmani irrahim. inna anzalna ilayka alkitaba bilhaq faabudillah muxlisan lahu ddin. sunu boroom day wax ci aaya bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko téere bii maa ko wàcce mu tegu ci dëgg gu leer nañ kon nag na ngay jaamu yàlla suñu boroom te di ko sellal xam ne moom mooy ki nga xam ne moom la ñu war a sellal jëm ci moom ci wàllu diine. aaya bi mi ngi nekk ci suuratu zumar mooy fanweer ak juróom-ñeenteelu saar ci alxuraan. aaya bi mi ngi tolloog ñaareelu aaya ca saaru suuratu zumar. qur'aanu safar. wa kullu shaxsin alxada fiihi wa lam yajtahida bi tawbatin la xarrada min rabbihil muntaqimi. sëriñ bi day wax di tagg alxuraan ne bépp nit boo xam ne war nga ko ginnaaw weddi ko te farluwoo ci alxuraan te boole woo ko tuub bay boo nga xam ne danga nar a dajeek alkande goo xam ne mi ngi jóge ci suñu borom mii nga xam ne dafa bokk ci ay melokaanam ci ay turam mooy kuy fayantoo la te mooy almuntaqim. bayit bi sëriñ Tuubaa mi ngi ko wax ci xasida jazbul qulub li allaamil ghuyub. qur'aanu safar. ñoo ngi wéeg yéen ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ni bët bu set lenn ci seexi sëriñ Tuubaa yi wala lenn ci daara yi ñëw bàyyi ko ci ay gox yu fasantikoo ngir jëfe ndigal li muy jàng alxuraan. tey nag njabootuk sëriñ Amsatu Jaxate ñoo teew ci liggéey bi. qur'aanu safar. ñëw nañ fii ci jataay bi nga xam ne jataayu alxuraan la muy bokk ci waajtaayu màggal ci ni ko sëriñ Touba diglee woon ba tàmbale ko sëriñ Mouhamadul Moustapha sëriñ Fadilu ak ñi ci seen kanam ñëpp Cheikh Abdou Lahad ba ci sëriñ Muntaxa mi tey yàlla na yàggal ko fi la tamit ak wér mu doon loo xam ne bisu tey la boo xam ne dañ koo jagleel njabootu sëriñ Amsatu te ka ca bopp di sëriñ Muntaxa Jaxate mu bokk ci waajtaayu màggal bi sant bokk yi fi teew yëpp ci ñi nga xam ne mooy waa kër sëriñ Amsatu bu ne waa kër sëriñ Amsatu nag yóbbaale la ñëpp ndax njabootu sëriñ Abdoulahi Jaxate ñi ngi fi njabootu sëriñ Muntaxa Jaxate ñi ngi fi njabootu sëriñ As Jaxate ñi ngi fi njabootu sëriñ Alhaaj sëriñ Jaxate ñi ngi fi njabootu sëriñ Cheikh Jaxate ñi ngi fi kon dañ mel ne njabootu sëriñ Amsatu Jaxate lépp yëpp rek ñi ngi fi kon xam naa ay cant rek lañ ci dugal di wax ne lii du asaar ndax diggante sëriñ Amsatu ak sëriñ Touba ku ne xam na ko ñi ne ko sëriñ Touba fonke woon te tafe woon ko ci boppam ba xamaloon ko ne ko sax sunu borom daf ma boole yow boole goo xam ne dañu mut a tàqali ko maag yow kon day mel ne tàmbalee ci gànnaar ja ndax kaamil yi nga xam ne sëriñ Touba daan na ko jàngulu muy ñaar fukki juróom-ñett ñooñu sëriñ Touba daan jàngulu sëriñ Amsatu bokkoon na ci ñi ko jiite woon ca gànnaar lii daal ñoo ngi sant yàlla baax a baax te xam ne delloo batt ca ndaa la rek la ndax nii la ko sëriñ Touba daan digalee sëriñ Amsatu kon buñ ko jëlee tey jagleel ko sëriñ Amsatu kon jagleel nañ ko loo xamante ne bii lu rëy ci ñun la daal ñoo ngi sant baax di ñaan nag suñu borom fekkelewaat ñu ko ay déwéni ci barkeb sëriñ Touba te lépp luñ fi ñaan nag suñu borom nangul ñu ko ci barkeb sëriñ Touba. salaatu baaqin karimin qaada li karama.